waaw di soow rek ba xale bi mujj la jëppi de bu la jëppee mën a lootu ko dara waaw dama am ca nëga ni daaw benn mbokk bu ñëw ni ma daal sa jigéen ba def ma lëjal nangam xul ba mu neex ko ñoo ma bëgg ci fan yii rekk nga woo ko yedd ko xanaa bala maa yeddee xam lu xew ma ni ko baax na dinaa ko woolu mu bëgg a jóg ma ni ko tee nga toog tuuti ñu may la ndox nga naan Sëriñ Cheikh ba too ko daan def boo ko nuyoo loo yàkkamti mu ne xaaral ñu may la ndox nga naan fekk bi may yónnee ndox mi dama waxaale xale bi ni ko wool ma taawam bu jigéen ak caatam bu góor ñu woo leen dafa am mbett sax daa ni ke xawul woon mën a naan ndox ma sax daa jaaxle jabar ji jékki-jékki rek ni jameet ci kawam te am na góor ñu nga xam ni seen jabar rek lañu ragal yàlla nañu waw koŋ bi mu gisee jabar ji xamatul lu muy wax xale yi ñëw bokk ci mani leen seen papa dafa tawat seen yaay te seen papa moomul kër ga seen yaay moomul kër ga yéen ñaar ñii yéen a moom kër ga ma bëgg yéen ñaar ngeen àtte seen papa ak seen yaay xale bu góor bi ni ma sama papa moo tooñ xale bu jigéen bi ni ma sama yaay moo tooñ ma xam ni buntu dikk na ndax ñoom ñaari ñëpp am nañu conscience ci ni ñoom moom kër ga te loolu rek mooy li am solo ma ni kon nag waxtaan leen ci seen biir dal di jóg doxantu tuuti waaye ba ma déggee ñu xaxataay laa xam ne affaire ba réglé na ma dellu si fekk leen ñu mel ni ñu nekk ci kermesse tabarkalla ba léegi dara jibatul nag parce que loolu it yar ko ci xale lu am solo la waaw yar ko ci xale lu am solo la tabarkalla